الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن شكرته لأنه قد ساقني لوطن به نفى معاقني وقادني إليه بالتحلي من بعد ما هذب بالتخلي وجرني فيه إلى العلوم والفوز والعمل بالمعلوم ثم الصلاة بالسلام تبعا على الذي قصدي أن أتبعا على الذي من بمرادي اقتدى في السر والجهر يكون مقتدى هو الذي هاجر. السلام عليكم ورحمة الله. Sëriñ Xaadim ñoo ngi lay nuyu bu baax ci turu Sëriñ Basiru nuyu sëriñ bi nag nam ko daan def rek da koy def mi ngi ko jiital ci turu Sëriñ Muntaxa xalifa général des mourides ci teg Sëriñ Abo Baraka moom Cheikh Modou Fadal ak njaboot Sëriñ Fall gépp ci tegi tamit Cheikh Abdou Khadir Jili moom Cheikh Moussa Fall ak njaboot Sëriñ Fall Moussa Fall gépp di la dalal ci bis bi nga xam ne moom nga ñëw siyaar si tey ci kër gi nga xam ne sa kër la nga yàlla dogal nga ubbi ab sit tudd ko Xayra jëmal ci sëñ Moussa Fallu ak sëñ Basiru rek tax ko jóg fay ci seen liggéey fay ci seen yéene kon def nga lu rafet def nga lu mat a def nag ndax sëñ Moussa Fallu lépp lu am sëñ Fallu ko may liggéey sëñ Fallu ak topp ci ginnaaw sëñ Fallu te bëggul woon dara ci àdduna lu may sëñ Fallu nungu doon am dara sëñ Fallu rek ndax loo xamante lépp loo xamante lu mat lu doon defar la ci lu rafet def na ko ci kër sëñ Fallu kër yi boppam defu woon dara kon day mel ne fii mu toll nii la nga xam ne yàlla dogaloon na moom doon na ko lebal sëñ Fallu njaboot gaa ngi ko koy fay ci këram gii nga xam ne mooy Xayra ana sëñ Jili ànd ko sëñ Basiru ñoom ñi daay rakam sëñ Modou mooy sëtub sëñ Maysa Oumy Dieng mi nga xam ne sëriñ Fallu waajuram waaye ne dañ ko tànnal waajuru jigéen muy soxna Boussa Dieng moom sëñ Maysa Oumy Dieng ndax ba mu fay ba mu koy tànn ñëw foon moom donc waaye nag diineem ak lislaam la xam ñu tànn ko jox ko sëñ Modou moo am ci benn képp benn boobu muy Cheikh Moussa Fallu mu tekki Sénégal loo xam ne fukk ànd nañ ci mënuñu ko tekki doon koo xamante ne bi lépp lu masaa wax sunu borom dana ko ci fekk ndax loolu moom sëñ Fallu ko bàyyi woon te la xoon bàyyi ko am ngërëmal sëñ Fallu moo tax mu bàyyi ko ndax koo xam ne kii bi sëñ Fallu di woo dongo di leen wax def naa la jëwriñ fekk na moom fanweer daara yu tegal waññeeku ne ko jëriñ du am daara ne ko daara yi ma amoon yëpp dugalaat naa ko ci kër sëñ Fallu diggante sëñ Bass sëñ Modou jaar yi bari na lool ndax sëñ Bass sëñ Modou mooy waajuram muy doomi sëñ Moussa Fallilu moom sëñ Fallu moom sëñ Touba di doomi soxna Aminta Mbàkke moom soxna Mariamu moom sëñ Modou Moustapha moom sëñ Touba kon day mel ne boo ñëwee daar fu fekk ko fa nga ñëw daaru Marnaan fekk ko fa astafurlah daaru Ndaam fekk ko fa nga dem daaru Musti fekk ko fa muy koo xamante ni bii sunu borom ba mu ko bindee da ko bind ci sell ci lay dox guddi ci lay dox bëccëg amul dara loo xamante ni bii jëmmi sëñ Bass man nga ne dara tax na ci ndax man de wax na ma ci laam bi wax ne ma dama xamee sama lu weex li ak léegi xamu lu ko ñuulal loolu nag yombut waaye ñi mboolem ñi saal bi tey kenn ku ne mën naa waxtaan sëñ Bass ndax xam nañ ko bu baax xam nañ ne diine ak lislaam ak ngor rek lay dund kooku mooy sëñ Basiru toppoon ci sëñ Modou it nag ba am ngërëmam ndax liggéey bu sëñ Modou Massa liggéey da koy woo jox ko wàllam mu ànd ko taalibeem su koy ngërëm itam da koy woo bere ko ngërëm boppam loo xam ne da koy gërëm boppam muy dégg ba ci li mu ko mujjoon liggéeyloo fi ndindi fi corniche muy saal boobu tey ci kaw saal boobu sëñ bi def na lu ma daanaka lu ba 10 millions yi tegal ci jamono yooyu keroog ba mbaar mi àggee sëñ Modou da ko woo ba mu ñëw mu ne ko toog mu yëg ci kaw fa mbaar ma def daal di yéegee nag Basiru de liggéey bi mucc na yëpp de waaw Mbàkke moom de sa bëgg rek lañ ci doon ak sa ngërëm lañ ci doon sàkku mu ne ko xamul taxaw moo def loolu mbaar mi mu ne ko déet Mbàkke mu ne ko bëgg na ci kaw rek kon nekk boo koy ci kaw yàlla dogal na ko fii ne alayhi salaam ndax mboolem ñëpp bokk sëñ Moussa Fallu ñoom ñëpp teg nañ ko place
ñi doon kilifaam ak ñi doon seen kilifa rek laa lay mel ñëpp jox nañ ko place boo xam ne yàlla ak sellam ak bëgg sëñ bi rek tax ñu def kooku mooy sëñ Bassirou télé bii nga xam da nga ko ubbi nag tuddee ko télé xayra di ci jëmmal sëñ Moustapha Fall ak sëñ Bassirou na nga xam ne télé buy dox lay doon moom ndax sëñ Modou moom lu masaane baax na dana baax sëñ Bassirou mi lu mën a baax lu na baax dana baax kon yaa ngi ci kër goo xam tey bi nga fi ñëwee fekk nga taalibe yi toog li ñu fi defee mooy jàng alxuraan ak jàng xasida ak salaatu ala nabi ak def ay bernde ci suba ba léegi ci loolu lañ nekk mbokki taalibe yaa ngi ñëw ay bokkam a ngi ñëw di ko seet si ndax ak matam ak nu mu leen fonkee léegi rek bi ngay dugg yaa ngi fekk sëñ Cheikh Ndiaye ci biir mu wax ko ne sama jumaa ja ba ma koy tàmbali menam yow yaa ma jox fukki bërigo ciment kenn ku ñëw dama ne ku ma dem ci moom dama la ñaanal ma rek la tax ma def koy damaa bëgg lu laal ci yow laa soxloon jumaa ji tey boo fa demee fa tabarakallahu nee na ko der ba nga moo joxoon ma di ko jullee fa ñuy jullee ajjuma fa laa ko teg lam fii dem na sax ba toll ci xar waaye nungu ma ko saas kon nag kooku mooy sëñ Bassirou sëñ Bass daal waaw am na jaar sëñ Mbacke Madina sëñ Mbacke Madina moo yor sëñ Bass daanaka ci ni ma la ko mën a waxee xamal ko li mu war a xam ci kër gi lépp ku dimbale sëñ Bass la nag man sëñ bi may nettali ku dimbale sëñ bi la ndax lépp loo xam ne war na ko xam ci kër gi wala mar ko moytu sëñ Mbacke moytu wax na ko moytu na ko bu dee jëf-jëfloo na ko fii ci xayra këram gii wax na sëñ bi nee na ma fii sëñ Mbacke Madina woon ci xayra muy këram googu noonu nee na ma sëñ bi téye ko fu mu jàng fa fukki kaamil ak juróom moom sëñ Bass ci boppam nee na kaamil ba mujjee jàng sëñ Mbacke daa toog nee sëñ bi toog nee mu jàng ba mu xet ma pare sëñ bi woo ko mu ñëw nee na mu am lu ma wax am lu ma jox loolu nag la ma wax rek kenn du ko xam la ma ko joxe kenn du ko xam moom ak yàlla kon kooku mooy sëñ Bass alxuraan lay dundee léppam alxuraan la fii li mu wàccee ci dongo yu man alxuraan mu ne kenn xamu nu mu toll ku fi bàyyi ko ci moom rek boo dem da nga yóbbaale seen kër muñ ko am ba léegi tey ji la gën a am waaw sëñ Bass moom loolee maa ngi daan def ci dongo yi moom mi ngi koy def ci ñi ko yàlla boole tey ak defaram it nag yéexut ndax du tey ci dongo ñaar fukki at du ci fanweeri at te boo ñibbee seen kër dañ xam ne am nga foo jaano waaw jaano ko ci baax kooku mooy sëñ Bassirou man mii doxee yow sama doom kalaas ñii la te beq na ba beqiwaat te amagul sax fukki at ak nangam kon loolu kooku mooy sëñ Bass waaw maanaam ñu ngi soññ waa taalibe yi ci jàpp sëriñ bi ak gëm ko ak te xam ne ku topp ci moom képp ku topp ci moom xamal ne la yaar na nga ko def sa bopp na nga def sa bopp ak jaamu yàlla ndax moo lay dundee na nga def sa bopp ak ragal yàlla na nga def sa bopp ak nungoo liggéey na nga def sa bopp ak maandut ndax sëriñ bi képp ku ànd ak moom yooyu war nga ko war ci moom du faat waxtu du tooñu ab jàmbur du def lu mu war a def kee nga seen mu toog ne tey waajur woon àll si abi mbooj mais waaye ba mu noppee gi Cheikh Moustapha Fadilou sëñ Bass la jox boppam te la xool mu jox ko boppam da ko dugg si waajuram di dégg la ko war di wax di gis la ko waajuram def mu jox ko boppam ni mu doon taxaw sëñ Modou mu taxaw sëñ Bass waaw ñi fi toog ñëpp sëñ Modou Mbaye meeg sëñ Abdou Khoudous Sam meeg ñu wëlale sëñ Bass yàgg ak moom yoo xamante ne bii ku ma joxoon kàddu gi tey rek nga wax ci ba sëñ Bass loo xam ne man mi xamu kon kooku mooy sëñ Bass bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaan a jàmm nuyoo ba nit it maa ngi jiital Serigne Mountakha Mbacké di siyaar nag borom kër gi ñu nekk di Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Modou Bousso Dieng moom Serigne Fallou télé bii nag mu ngi tudd Xayra Média yàlla yor barkeb Xayra fii nga ma fekk nag tey ci kër Serigne Bassirou Mbacké di màggalu Serigne Modou Bousso Dieng Serigne Modou moom yaakaar na Sénégal xam nañ ko
sëriñ Modou sëriñ Tuubaa la waaye taxawaayu doom la taxaw ndax barkeem ak liggéeyam ak darajaam ak baaxam ak fonkoon ay bokkam kon sëriñ Modou yaakaar naa ne mën naa wax ci moom fi ba suba te doo jeexal si mais sëñ Oumy Dieng mooy maam koy xam na loolu ku ne xam soxna Bousso Dieng boo toppee ci wàllu cëriñ gi maanaam ay maamam kenn demut ñu des wàllu démb gi boo ko toppee Biraam Abdallah Bari Fall moom Malick Coro yi ngeen moom damel ma sàmba tàkko mooy maamam damel ma sàmba tàkko am bëri ngoone sabel dameel mooy baayam moo njëkk nekk damel ci Sénégal ci Kajoor doomi di ci fi njóogu sëñ Modou Cheikh Mamadou Fadal Cheikh Amadou Bamba Mamar Anta Sali Mam Balla Aysa Mam Maram ko kon loolu doy na waaye nag kii nekk ren nag di Cheikh Mamadou Bachir mas naa la ko wax sëñ Maam Góor ne woon naa la lim am ci Mam Maram Mbàkke bu ko jëlee mu jeex ndax xam naa ci moom juróomi yoon yu dugg ci Mam Maram mbaa sax juróom benn ndax bu la neexee da ngay wax Serigne Bassirou ne Serigne Modou ne Serigne Fallou ne Cheikh Amadou Bamba ne Maam Jaara Bousso ne Maam Asta Walo Mbàkke ne Mamadou Soxna Bousso ne Mam Maram muy benn bu la neexee it nga wax Serigne Bassirou moom Serigne Modou moom Serigne Fallou moom Cheikh Ahmadou Bamba moom Mamar Anta Sali moom Mam Balla Aysa moom Mam Maram muy ñaar bu la neexee itam nga ne Serigne Bassirou moom soxna Aminata Mbàkke moom Serigne Moustapha Balla moom Mam Thierno Ibrahim moom soxna Fadi Issa moom Absalaam bi Touré moom moo di soxna Bousso Mam Maram muy ñett bu la neexee it nga ne Serigne Bassirou moom Serigne moom soxna Aminata Mbàkke moom soxna Mariamu moom si Modou Moustapha moom Cheikh Amadou Bamba moom Mame Anta Sali moom Mame Balla Aïssa moom Mame Maram muy ñeenti yoon bu la neexee nga ne Serigne Bassirou moom soxna Ami moom soxna Mariamu moom soxna Aminata Lo moom soxna Aminata Mbàkke moom soxna Fati Issa moom soxna Absalaw bi moom moo di soxna Bousso moom Mame Maram muy juróomi yoon bu la neexee itam nga jël siwaat ci Serigne Modou Moustapha mi soxna mi waajuru soxna Mariamu mi waajuru soxna Aminata Mbàkke mi waajuru Serigne Bassirou mii bu la neexee ne Serigne Modou Moustapha itam nga dikkaat ne Cheikh Amadou Bamba ne Maam Jaara Bousso ne Maam Asta Walo Mbàkke ne Maam Modou Soxna Bousso ne Mam Maram muy juróom benn yoon ci Mam Maram te foofu mën naa ko romb sax wax dëgg yàlla waaye nag loolu doy na kon alxuraan daa wax ne wal baladu tayyib yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi balaa ba jeex ba tawee ba nóor nga jël jiw rafet tabaarakallaahu jikko ci fa nga war a ji toppatoo ko ba meññ na war a meññee ba bindee meññet ma day rafet waaye nag bu jëlee meññet ma gën ci ba jëlee jiw ba gën ci jiw mu taw ba tooy nga ji ko ci kaw sën yaakaar naa ne ba démb ba jàpp ko xaw ma dama naan ca kaw waaye tey boo guddee la ca meññ kon kenn du niru bokk jàmbur waxoon naa ko mbokkam it ñu bokk benn waay gi muy sëñ Mourtala Mbacke aussi Modou newoon naa ko moom rek la niru ngeen bokk lu ngeen feeñ ci kër Maram kon loolu wane na ne yàlla du jéem waaw kër sëñ Fallou yaakaar naa ne ndax sëñ Fallou moom ku ne xam na ne bam xew yàgg na te du xewi ndax dégg naa ci waxtaani murid bi ñu ne am na ko seqoon nag ab njaago bor njaago ba dajeeg moom ba jàpp ko ne ko dag may fay tay de
waa ji giñ ci sëñ bu ne ku ne mu giñ ko ñaar ma ne ko gi ñeent bi xew de may làmbatu xamut bi xew muy giñ ba ne bàkk sëñ Fallu mu ne kooku xew kon bàyyi naa